daleen ak jàmm ci kër docteur laaju tay bi mooy yan exemple mooy firndeel ne automédication day indi ay loraange day indi ay ndetteel ci askan wi. Automédication nag comme ni ngeen ko xamee mooy di jëfandikoo ay garab yoo xam ne waa kër docteur digaluñ la ko. fekkee gan ngeen suñu seen mën nga bës abonné taal cloche bi ngir may ñàkk benn vidéo. su fekkee vidéo bi am na lu mu leen jàngal mën ngeen ñu ko wax ci commentaire yi. bismillah ñu tontu ci laaj bi. mbokk yi tey ci vidéo bi dañ leen wax ñetti exemple yoo xam ne mooy firndeel ne automédication day indi ay loraange. bi ci jiitu mooy di jëfandikoo ay antipyrétique. Antipyrétique nag moom mooy loo xam ne da nga koy jël ngir mu seddal sa yaram bu fekkee sa yaram da nga am fièvre maanaam muy tàng. bu fekkee sa yaram day tàng nga jël benn antipyrétique à l'occurrence nga jël paracétamol par exemple day seddal sa yaram nga toog sa kër. loolu bu dee feebar la boo xam ne yu ci mel ni feebaru sibiru bi mën na dugg ci sibiru bi nga xam ne moom mooy sibiru bi gën a xóot mooy palu grave. su boobaa mën na la dem ba indi la ay loraange ku ne xam na ne palu grave day faat day indi ay jafe-jafe yu mag. ñaareelu exemple bi mooy bu fekkente ne da nga am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllum estomac comme ni ko olof di waxee. bu fekkee sa xol day lakk mën nañ ko déggee ci kàllaamay nasaraan brûlure d'estomac. bu fekkee sa xol day lakk booy jël ay antacide da koy seddal day nëbbu doomu jàngoro ji te su boobaa da lay tere nga dem kër docteur mën a suivre traitement ba nga xam ne di nga mën a tàqale ko ak doomu jàngoro boobu. mën na compliqué mën na dugg ci yeneen feebar yi gën a métti ci mel ni perforation d'ulcère te yooyu day lore. ñetteelu exemple bi mooy di jël ay antibiotique te waa kër docteur digaluñ la ko. mbokk yi antibiotique bokk na ci garab yi nga xam ne kenn warul di ko fooye. mooy garab yi nga xam ne moom lañu utiliser comme arme pour xeex ak doomu jàngoro. su fekkente ne garab boobu jël nga ko di commencer xeex ak doomu jàngoro yi nga xam ne moo la dal nga commencer xeex ak moom ba doomu jàngoro ji commencé lott nga arrêté ko doomu jàngoro ji su yeewaatee day gën a am doole day gën a am ay résistance te loolu day indi ay jafe-jafe bu fekkente ne yeneen feebar dal na la xëy na sax garab boobu nga doon jël dootu la mën a faj te boobaa day gën a indi ay jafe-jafe yu jëm ci wàllum prise en charge. mbokk yi kon ñetti exemple yi mu ngi noonu yi nga xam ne bu ci nekk rek mën na indi ay loraange mën na indi ay jafe-jafe sa wàllu wér-gu-yaram. kon mbokk mi ñu seetaan bu la dara jotee bu dem ci benn pharmacie bu dem ci benn boutique ne da ngay jënd garab pour naan ko waaye na nga dem kër docteur mu seet la bindal ay garab bu ci nekk am na dose bi nga war a jël par jour am na durée de traitement maanaam ba nga ko tàmbalee jël kañ nga koy arrêté. am na garab yoo xam ne waruñ ko boole di ko naan am na garab yoo xam ne soo lekkee bu ci digg bi nga koy naan am na yoo xam ne balaa nga koo lekk nga koy naan te yooyu yëpp waa kër docteur soo demee dinañ la ko leeralal. mbokk li moo nekkoon tontu bi tey ñu tawat yal na yàlla fëgg bopp yi di leen jox dig daje ci beneen kër docteur jërë ngeen jëf.